salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu topp seen YouTube bi tuddi Dina 4 TV ñu nuyu leen baax ziar leen ñu ñëw tey ci lu am solo muy lu jëm ci wàllum am doom te ñenn mu yitteel leen lool mu nekk nag loo xam ne lii moom bokk na ci secret yi ma jot yoo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo wala bokk astaghfirullah ñenn ci mag ñi tey daan nañ ci gis résultat ñu di la ko jox rek te yàlla tax soo koy def nag yaag sa soxna yéen a koy bokk di defandoo nga bàyyi ci xel kon nii la boo demee surat numéro 89 moom ngay bind ba mu jeex juróom-ñaari yoon surat boobu danga koy bind ba mu jeex juróom-ñaari yoon te mooy wal fajri nga dal di dem surat numéro 56 numéro 56 ca aaya 62 ba 64 afara'aytum ma taxrusun antum tasrahunahu am nahnu saari'un nga bind ko moom it juróom-ñaari yoon bu ko defee wal fajri bi ngeen di ci naan boo leen xëyee balaa ngeen lekk dara beneen bi ngeen di ci naan balaa ngeen seq dara ci guddi gi incha allah bànd ak dogal yàlla doom mën na ca soso kon moo ngi noonu ñu bàyyi ko xel lu am solo la. am na beneen boo xam ne kenn waxoon na ko lool ndax xëy na ñëwoon naa ci xanaa ñëwaat ci rek mooy lu jëm ci wàllum am ku bëgg am borom kër ñëwoon nañ ci xëy na nag léeg-léeg nit wax ne dafa am jafe-jafe borom kër waaye fekk amu ko waaye moom mooy dàqe rek dàqe gu bari te buy dàqe lu bari nag kooku moom mënee su ko ñaanal sax kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax isa waqaati boobu ma tudd nag lu bari njariñ la waaye dinañ ci ñëw beneen yoon bu soobee yàlla kon daal lii ma la wax daal moom nga ko mën nga koo jëfandikoo ci wàllu am doom bari na nag ay yoon waaye wii wenn la ci woo xam ne mën nga koo jëfandikoo incha allah ba beneen yoon.